Imagine gis ci digg alumbaaw terre bi mo taxaw luko waral nak moy ay câble lañu dagg ki di directeur Apex ñew ci bim ko yegge mo ne ñuy def lu ñaaw seen loxo gennu ci dañu xëc câble yi dag ko gis ngeen ko ni dag ci 60 mètres yobbu ñiko def xam nañu luñu don def bu baaxa baaxa baax parce que demuñu ci câble haute tension yi fima taxaw ni amna ay câble haute tension yima jégué demuñu fofu laluñu lolu dañ jël câble yobbu câble yi buñu sukkandiko ci ñuy liggéeyé ci watu fi terre bi di jaar ñi def ñawte fi ay xaju guddi lañu ñëw biñu ko daggé ba paré li lañ fi bayyi mu nekk jassi ak si grillage bi nga xamanteni dañ ko tak fi lañu jaar ngir dugg ci biir fi terre bi di jaar té lolu worul train bu démé bo xamné système bi nekul fiable nga dag câble bi train bi dugg ci biir zone bi ñaari train mënu ñu mbëkënté câble yi ñu dag nak day tax ba terre bi suy jaar ci ray bi baña mbëkënté ak banen bi terre bi nak nank lay daw vitesse am wañé ko bu baaxa baax train bi daw ni 30 km mi ni parce que ci zone bi lañu daggé câble bi ba mu dem ba ci kanam mu soga dawat ci vitesse normale bi ci balé voix gis ngeen ko dafa jaar lik daw ci yoon normal bi ci voie normal bi pour juste ngeen comprendre li mo xewon dembu ci guddi ñu waron ko wax sénégalais yi directeur Apex ne graw na lool wante li xew kenn mënu ko tek ci ñak karangay bërepp bi amna 238 gendarmes yu surveiller terre nak 36 km la mënuñ def ben gendarme ci chaque mètre ça fait 36000 gendarmes sensibilisation conscience yar artegin bokk yor bi li xewé ay technicien nak wonañ len ngir ñu défarat yaqku yaqku yi train bi nak mu ngi daw nank porté nañu plainte jëmele ko ci X